xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Mbaye Ndiaye di ak ancien premier ministre ci régime président Macky Sall démb lañ daan amal procès am jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar moom ak entreprise bi ñu dippee SOGEPA di ak entreprise nationale bu réewu Sénégal daal di moom coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba régime bu bees bi accès au pouvoir dañoo digaloon entreprise bi ñu dippee SOGEPA ngir mu daal di récupérer maison de fonction yi nga xam ne moom la ministre yi PCA yi directeur général yi bokkoon ci régime président Macky Sall di daan occupé si li ni mel nag waa SOGEPA dañoo sàkk woon ci kookee di Mbaye Ndiaye ngir mu daal di leen di jébbal maison de fonction boobee nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko daal di moom si li ni mel nag ginnaaw bañ àggee ca délai ba waa SOGEPA dañoo dem daal di fekk kër gi nga xam ne moom la Mbaye Ndiaye daan occupé ñu daal di récupérer porte yu fa nekkoon yépp daal di récupérer siège anglaise yu fa nekkoon yépp daal di récupérer lampe yu ñu fa monté woon yépp maanaam daal di fay bàyyi kër bu vide boo xam ne amul ay porte amul lampe amul sax ay siège anglaise li ni mel nag moom moo sababoon waa SOGEPA daal di amal akub débit daal di xayma porte yu fa manqué siège anglaise yeeg lampe yépp te li ni mel ginnaaw bañ ko xaymaa dafa toll ci 43 millions de francs CFA te li ni mel moom moo sababoon waa SOGEPA porté woon plainte kookee di Mbaye Ndiaye ngir ñu dem ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di leen di àtte mu daal di delloo 43 millions de francs CFA yooyu nga xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom. démb nag ci procès bi kii di Mbaye Ndiaye ginnaaw ba mu taxawee ci baar bi kàddu yi yëkkati woon pour défendre moo doon que ne moom ginnaaw bañ koy jébbal logement de fonction boobee mu daan occupé ginnaaw ba mu fi daan nekk akub ministre ne dañ ko joxoon ci benn kër bu simple benn terrasse waaye ne moom moo jëloon propre initiative am sans benn autorisation mu defoon kër googee R+1 daal di yokk néeg yu fa daal di nekk yokk ko au nombre de 15 te ne ba muy amal li ni mel xaalis boppam la jëfandikoo woon xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne tamit ba mu amalee li ni mel ba noppi musut woon a gis waa SOGEPA ñu daal di teew daal di nemmeeku kër gi wala ñu daal di wax jëmale ko ci kër googee mu yore woon ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba waa SOGEPA ñëwee daal di koy xamal que ne mandaam jeex na léegi nekk tut ministre que ne état bu bees bi dafa bëgg a daal di récupérer maison de fonction boobee nga xam ne foofu la dëkkoon ne dale naa daal di xamal que ne li ni mel amul benn problème nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba waa SOGEPA ñëwee woon di récupérer kër gi ne ci waxtu boobee daa fekkoon mu feebar bañ daal di koy hospitaliser ci réewu Sénégal donc ne xamul kan moo jël porte yooyee ay ñu jël ay lampe ak ñu jël ay duusu salle de bain donc ne lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel moom bu ko yëgoon kenn du ko daal di amal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne même bu fekkee ne kër googee dañoo jël porte yi lampe yi ak même duusu salle de bain yi ne moom laalewu ci taxewu ci donc ne lu leer ba am moom mooy que ne 43 millions yooyu ñu bu ko daal di fayloo ci réewu Sénégal moom yoonam nekku ci. si li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo war a daal di àtte coow loole nga xam ne dafa jaar ci diggante kookee di Mbaye Ndiaye ak waa SOGEPA daal di ne xamal Sénégalais yi que ne ci le 8 avril 2026 buñ na ma daal di jëm si lay daal di joxe verdict bi daal di wax ndax kookee di Mbaye Ndiaye dina daal di fay 43 millions yi wala kookee di Mbaye Ndiaye dañ koy blanchir kenn du ko toppee dara jëmale ko ci maison de fonction boobee nga xam ne da ko doon occupé ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.